léegi nag may ma bàcc kanamam waaji ne ko mayuma la ko tey wooyu ñu ko suba ba nu génnee ki ko takk nii daan ne ko ah garaaw ko mayu la baat kooku problème am la tu vois donc ça veut dire que moom am na borom kër mi ngi ci kaso bi mais takkaat na keneen takkaat na ko léegi dañuy laaj foofu lan la fa charia ate charia lan la maanaam mooy double pis si ñu doon wax waaw waaw xam naa ne am na soxna yoo xam ne ay double pis lañu atté sharia mooy ku góor ki amul jabar ki mujj a takk waaye ndaw si saay-saay la laaj nga ma dama lay laaj xanaa ñoom jot ñoo waronte tuuti akañ waaye lépp ndaw si lépp na ko ne ko am naa jëkkër waaw saay-saay rek nga ma wax parce que xam nga loolu ëpp na saa bàjjeen ñoom ñi ni ñu ñëwee sëñ bi bu la nit di bëgg te nga am jëkkër waaw nee ko dama am jëkkër may ma tuuti ma tas waaye nëbb ko nit amaana sax mi ngi lay peeye day jox alalam mi ngi lay seet si mi ngi lay wax nit ni kuy wax ku bëgg ni muy waxe mën na ko dépensé sax nag te xamul ni am nga jëkkër l'islam bu doon atte ndaw soosu noonu l'islam da ko war a rey waaw da koy rey ku góor ke moom l'islam du ko rey xamu ko bi mu yegsi fi xamagu ko xam nga l'islam may na la ku bëgg jigéen nga seeti l'islam fii réewul loolu de déplacé wul dem këram déplacé dem ci saalam may na la boo ñëwee nga toog nii nu toogee maa ngi yow kan mooma lay may assis assis dama bëgg a seet si soxnaay sede mun ma ñëw fi naan maa yow moom ñëw toog mu toog nii ñu toogee sharia may na la doo muuru muur ma la soxla si murikul bopp ma xool ba xam muuru kanam jekk naam déet da nga muriku la xool ma sa bët yi l'islam terewul loolu xam nga yoo wax ne l'islam dafa tere kuy ngorog jigéen terewu ko nee na nga demal nga xool ko ba nga xam ne kanam gii kat man fa ma mën namaa yóbbu ardo fi ma bëgg a def day bañ nga takk ci loo xam xëy seen naan xamewuma ko woon nii boo yaa ko def sa bopp l'islam soxlawut noonu ñun ñooy addis bu egg fenn fi bu ma noppee ci loolu boo solee kawas naa li soxla si ma xool sa tànk yi nga summi ko ma xool fii ba xam ni fii jekk na waa kay la muy bañ fa ma sori dugg ci yeneen gaam yi ci des waaye fi nga xam ni ma bu fi jógan doxee nga xam ni laggiwut doxinam jekk na l'islam du la ko tere xool kanamam du la ko tere am nañu wax sax ni mën nga téye loxo xam nga dañuy wax ni ñoom ñaar ñu nuyoon loxo aram la waaye dañ dama laa bëgg naa seet ba xam loxo yi nooy na ndax mën naa maa saasam di ndax yenn saa nga dem loxo yoo xam day woo koŋ aussi bu ñu la ko tegee nga dem alaxira waaw am na soxna xool seen loxo yi yor daa mel ni xam naa ni xaw ma mécanicien lañu xaw ma monsieur métallique wala ñu xar ko mat boobu la ñuy bañ boobu day gaañ ko waaw kay ndax da nga ko naa kay bés ba xamu woon bu mu demee mu bés la nga faf teggee waaw loxo yi nooy baax na ci jigéen waaw mu ree tuuti nga xool xam ñu tey ji neex na dégg nga xool bakken ba xam daa xuutam daa xaw baax na ci waaw mu ngo kon l'islam terewu la loolu waaw lam lay bañ mooy la ko tàmbulee ca baat ba jëm ca suuf la ni foofu nag
fek egg go ci jakk ji waru go fa dug akay du bëgg nak ñi ngay bëgge bëgg nit 1 mois 2 mois 1 an 2 ans di génné di génné dug rek bo mu la sam bëgg ko génné dug yo xane yeen say sax ngeen egg fa gaay egg deug na l'islam dula wax lool ndax l'islam mi ngi considérer digënté nit ak nit fiñu leen défar al khayr la ci ginaaw lepp bu ngeen gëndul nangami ak di jaxaso sax nak l'islam du andu ci même bo ci amé dom bo gisé mo na dom joy bu fi doon parce que ma neeku ci digënté ko sama mais fofu amna problème bu reuy parce que tan yi kilifa yang ki waxtan ñu ki wéranté dina doon ci du doon ci wéranté ba nga fi waaw bo légui señ biñass ak ñom gaay ci ess tan yi tay ñu ci ciow lu reuy doon hein parce que bu dé trap mom da koy doon dal waaw mais l'islam mom fiñ la waxé al khair dal mom dimanche ba altiné tay ji mom du fi juto yak mom bis bobu ñu lako waxé sa responsabilité wu sa dundu sa lek sa nan sa koday sa dekkay man la wax bis biñ lako défé légui nak waaji ngay wax ni mom xamul won ni ndax amul tikkar kon visite yim doon def doon ko xol ndax jek na am jekul bu fekke eggul gam amu ci bakkar da do set kum bëgg war ko tak légui nak ndaw si mom mi nga xali xamna ni amna jekkar mu neub ko waji nafiq la bëgg ni duté ngan ko man di bëgg na la waye tassagum waji man nako muñ duté na bu amé lum lay may na la koy may bu amé lum lay jox na la koy jox la jappalé ci yexew waye bu mu la laal lalu sey la wax nak waxuma lalu xol man na nek waye bu la ko neubé nak ba nga fi ci sonay sa est ce que koku wor na sax neppou la lol ba nga dug ci ndax ala dou lako def yow am lu melni ponk lu mu jëkkeur mo tok ci fi barab bi nga ne ko awmako digi santé ak waji nga am fitu jël ko mbam mom dou lako def wor mu dess nak bi waji xamé ni amna amna jëkkeur xam nga may nit balap mu la kañ dem dama na foma jëm nga jëm prison ba dama prison lay bañu dug woor gi amna fi dessis nan dama jëm prison ba dama yo fo jëm nga dem fekk ben way mu tong nga wot dama koy yusir mu genn ngan ko ci moy sama jëkkal mo di waron na xam waji ki tak jaba ci wallahi han wa bu ko faaji jugon ni ko tilaw yer mu ne lu muy wax jabar jam lo ne man na ci fekk ni ni waji ne wonal may ma ba nga bañ do ko may mais lolou tax mo wassew ba def li na lijeenti ñaan batam manuko dañ ko tej nako tejat na dem ci yoon na dem porter ci plante xam nga legui six ya nga atté sey bo xamni amul certificat de mariage ñu koy atté fimni ñogi atté sey bo xamni en distance borom nga amerique nga nek fi ñogi atté ko xam da leen duma la wacc lum ci maraton leg bo demé tam dina tribunal ñata té yoon may na la ko wa da nga ci kasso bi gennakut ñaan ko ko bat lankul yobbu ko ci yoon yoon atté wat ko ci benen yoon suma né genn ni jël avocat mu téwal suko ban suko buñu woyé ñaar yoon ñet dañ wax na ci ko dama ci yoon nga libre lolu mo doon yoon wi mais wër ta xex dama la ñaan bat lank na wut na genn goor tekku ci sako du yoon ku goor ki na sét ni su amone soxna mom mu fay dem créer mbaané mara benen way doxé ko ginaaw mu yegg né benen way ngi koy sét numuy def assis na sol mbummi bu mu waji mu yor te rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena kamatu dintu dan lolep le ding ko fay ko yalla xamna ko top jabar jambur yi melni ko fasuna rugo di war rek ñu lay xaar bis nga tak ko nop lol ben way joxe le ginaaw nek ci kaw rek wallahi yasi nga na sama soxla sey bon ay bokkam nangam de dañ la fay sa bor dañ la fay kon moy li fi nek rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena lepp loy leble bu fekke tuubo ko fek feeguñ la ko deewu ko toub rek tax la waye bo toubul nek ni maté bis dana jot won la néw kon mi ngi non légui nak ndaw si mom yon da ko rayel lol l'islam wax ray bo xamni moy bena da koy tek ci kaw ben ñepp tim ko ñukoy sanni xéer bu mu faat mom amna jëkkeur ba nopi wut benen way amana sax egg na ci fa waji lan egg kon yefi jambour la sacc joxé ko té bu demone ci yoon ni mom jëkkeur yeñ tej ni baye sama tak na sama jabar dañu komb ko wacc adultère wa kay adultère kon bu dé ci loi bi franc num to tima français ya xaw ci rew yi rek mba islam ben wu ko ci tak jabar jambar musul bax musé su ko nang kon lolou moy defé lolou boko sétlé moy até yi yéxon ci ginnaw ki don ngorok ndaw si ba ngorok ga yag tama gëñu tak muniko bu ko tak parce que sama gel la won momi don ngoré moniko ci dara ki tak mo yor da yoy amon na fi
ñoko néna ci ëlëk sa xam baay faal buy majjal fekk ko ci famu sey da gënne paakam ni sama jabar ngeen yoon waaw yenn saay jigen ñi dañuy dugg ci gam bo xamni xam nga collecte une collection waaw assis c'est assan morxu je ñogu nga dajale ci nangam te kenn yegul ne ki jëkër la yoy ci ëpp na té am nañ fi tat waaw bari na lool ci ñi déplacer wu di dem fenen nek Sénégal gi dem wuti marchandise dekk sangam kala jaay marchandise gan ko ouma jëkër ngir bëgg bagage fexé ba takanté fa ak mom mu lay jox xam nga tay amon na fi ci wolu melul Sénégal ben fam bu doon dem mari di wuti ay ciub dem wut fa jëkër fo ci jaay ko ciub ba xey ko ko xey ni jabaram day sét ci Sénégal fekk ko ci kër gorom kenn xamul debi diënt dom ji mu yor ni kena mako jur ki mako jur tout ki jëk tak mom jabar ñi jëf dañu font rek mais ñaari jigen ñi leen di nax kon ma ngi wax sama morom ñom bakki soxna yi ñu gor gor ci ragal yalla ko meunta seyel tagol tagu aramu dina ñaaw nak boko defé no corte defé waye bu la déme bu wuur la ni man dama na top alibi tiaxan tagol ki nga don seyel ci may seyel baxul mënu ma yor tagol ak mom waye bu dé man na la yor satisfaire na la soutenir na la nga bolé ci len moy baaru la nga rek kon lo rek dal moy li fi nek soxna ay sotu defna ni mo def ko wara wacc waaw bimu xamé ci sasé ñu na sama jëkkat waaw waru ko wacc da amul jabar aha wacc amu ci amul jabar waaw ci erreur la nekkon rek xam nga yow fi ne ni saagu jambo ben way ñu la dama la koy jaay fi nga ne bay fay borom saag bi ni dara di ma am saag bi amul xatch jëndu bu fekk da nga jox la xass da la wacc delu ci fi nga dem yeufi jambo nga yow gis nga atté bobu moy wëy ci ma son ko wax laaj ko xamanteni manam moy kiñ doon doonu kër gi te waji reer kër xamul fu mu nek ba mu yag ba papam dé fi pour ñom ñi dañu japp ni waji fatuna mu dem ban mirage papa ji ba jaay téré yi keneen jënd téré bi tawax ko ba jox ko ansas bi mu diko luyé waji ñappon da mo ci ka faatu papam do ko ñew jaar fi mu xamoon kër gi fekk fa ay nit mu laaj leen ñu ni ko nañu fi luyé mu mënu ko xam nga wajjo ju non yonam nekul ci keur gi ñi jënd keur gi ñoko mo na topi bokam waye mirage nañ ko ko fay l'islam neena nañ ko ko fay na fekk famille bu bu len buñ ko fay na len yobu ci yow waaw kañ lay ñak bu jëkke dé papam kën du ko mirage alé waye nga sa pap bu la jëkke dé mu da dé ci 10h nga dé 11h di ko don non 30 minutes la na la jiro 5 minutes accident de bokku len ben accident yeen ñaar defando ko mu faatu 11h10 nga faatu 11h05 11h15 grand papa bi jëk dog rek di ko don boku jëk don dog nak non do ko don yoy non lay teudde waye jigen nañ bayyi di dajale ay goor ku nek ni mo sama jëkër mo sibara dara jëre ko ci aduna yalla nga lay xaar waaw machallah amna solo ay lo mom assis la jik foy ay tay sama kër ñaarel foy ay sama kër ñettel waye jigul soxna ay sa de sama tama ñaarel fi mo fi fanante légi ñom ñaar ñu ay pak té ronte ci mbétt wallahi deug la machallah ñu dem régi ñëwaat.